amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal. lu toll ci 1,5 million lañu daal di am jox ko ki di Ameth Ndiaye Ameth ak mbaamam bi vidéo boobee nag mu nekk vidéo bu viral nag rawatina jamono ji ñu ci waxtaane saa su nekk fii ci Sénégal moom nag mu daal di tudd Beydi Ndiaye waaye mu mel ni Ameth Ndiaye boobee moo gën a siiw nag rawatina course mbaam bi nga xam ne amoon na foofee ca hippodrome bu Thiès moom xale bi nag mu mel ni sax dafa tooyal xolu sénégalais yi ginnaaw rek ba mu waxee ni maam bi Modou Lo la ko tuddee moom nag mbër bi yëkkati ab $1 million ak rek téléphone XR daal di koy jox mu mel ni sax bi les vidéo daal di nañu koy tasaare ci réseaux sociaux yu ñu bare di ci wax rawatina reporter bi di Seck Ndaanaan mi ko fësal ci microm ginnaaw bu muy waxtaan ak moom li nu mel ñu daal di koy dugal ci TikTok bi tey ji nag mu mel ni yërmande boobee tax nañu bare kon daal di koy jàppale moom xale bi nag ñu ni lu toll ci nag 1,5 million daal am nañu ko fi mu nekk nii rek mooy xaalis boo xam ni moom lañu ko jox nag ginnaaw nataal yi nga xam ne gis nañu ko moom nag xale bi daal di ñàkk waajuram ca ba mu gënee nekk rek xale moom nag tey jii ki ko yore ñu ni ndeyu daara la moom nag la nekkal ginnaaw na mu ko yore ak na mu nekkee ak moom ak famille bi tax na tey jii sax ak la ca weesu ñu bare kon ci réseaux sociaux yi rawatina ay mbokkam ña nga doon rek wax ci mbir mi di wut buzz ginnaaw coow li ci am waaye tey ji nag Ameth Ndiaye moom borom mbaam mi gis nañu mu yore nag lu toll ci 1,520300 francs CFA la jot am ginnaaw li nga xam ni kon moom lañu ko defal ci cagnotte bi nga xam ni lancé woon nañu ko. Waly Diouf Bodian moom nag la mu yàq ki di Mansour Faye doy na waar loolu ginnaaw bi mu ko waxee ni ko moom daal dem ak dikk moo ko neex moom Mansour Faye ginnaaw gi rek muy dem ci aéroport ak këram mu mel ni nag li nu mel daal moom la daal di fësal tey jilee moom Waly Diouf nag di xamal ki di Mansour Faye nag booboo rek mu toog ndax fi mu nekk nii duñu ko may dara moom Mansour Faye mi nga xam ni nag fi mu nekk nii itam moom saa bu xëyee rek kon ba ngay xool na mu def ba génn réew mi waaye ba tey kon yoon mayu ko ngir mu dem war rawatina muy jaabante nag aéroport ak këram. mu loolee tax na Waly Diouf kon daal di koy xamal ni la mu war a def mooy mu togg rek ndax la woon wonni na te na jàpp ni kon rek kii di jëkkëru magam ji moo defoon li nu mel ndax moom rek moo ko yóbbee lii mu nekkee ni tey waaye nag na xam ni tey daal dañu koy topp rek ca na mu waree duñ ko may benn yoon kon mu dem ak di dikk comme na mu ko bëggee te moo toog rek moo gën. keneen itam daal dinay génn ci patiralam bi mu nekkoon di rappeur bi di Nit Doff ginnaaw Ndeye Khady Ndiaye ba mu yëkkati ay kaddu moom mi fi moomoon salon bi di Sweet Beauté Nit Doff nag daal di yëkkati ay kaddu di xamal ni loolee nga xam ni kon Ndeye Khady Ndiaye wax na ko ñeel kon rek ni kilifa yi faale wuñu ko wuñu ko benn yoon ci li nga xam ni kon moo fi amoon moomee nag mu jàpp ni kon lu nu mel dafa fekk ni Ndeye Khady Ndiaye àndul ak kon sagoom wala rek am na lu dese ci moom ginnaaw situation bi nga xam ni rek moom lay dund ci wàllu xel noonu la ko jàppee mu jàpp ni kon ñenn ñi sax ñoo ni ko rek na daal di yëkkati kàddu bu ko defee ñu daal di koy dégg ndax lile du xalaatam benn yoon moom rappeur bi nag mu ne am na rek mberteel loolu te itam dafa sax rus ginnaaw kàddu yi ba mu ko déggee moo waxal mu ni woo na ko nag defal na ko waxtaan na ak moom ginnaaw li nga xam ni yëpp moo fi daal di am ak lu ci dogal yi nga xam ne jël na ko te jàpp na ni nag lu nu mel dana dal loolu te itam xam na bu baax la nga xam ni moom la ko daal di wax. Aminata Touré mi fi nekkoon nag limaanu jëwriñ ci nguuru Macky Sall daal dinay génn kon ci patiral ba mu nekkee woon ginnaaw bi mu janoo wekk suñu natango yi di waa l'Observateur moom nag Aminata Touré ci waxtaan bi la mu fa yëkkati bokk na kon ci diggante Macky Sall na mu def kon ba tàqalikoo ak moom Aminata Touré mi nga xam ni kon tey jii nekk na ci haut représentant bu chef de l'État daal dinay wax kon jëm ci wàllu politique ak dogal yi nga xam ni kon Macky Sall jëloon na ko te àndu ceeg moom ba ca njëkk mu ni bokk na ci wàllu 3e mandat bi nga xam ni bëggoon na ko defaat moom Macky Sall mu ni àndul ak moom benn yoon ci loolee bokk na itam rek jëm ci li nga xam ni moom la doon doxal
ci wàllu politique te gisu ci boppam àndu ceeg moom moo waral tey ji kon mu daal di koy won ginnaaw muy xamal suñu natango itam di wàllu observateur ginnaaw kon Macky Sall la mu doon def ak lu jëm rek ci li nga xam ni moom la doon gouverner réew mi kon neexu ko benn yoon moo waral tey ji kon mu daal di ciy génn waaye nag mu fidèle loolu jëm ci wàllu formation politique am boo xam ni du ko natable ginnaaw ñàkk déggoo bi nga xam ne amoon na ci diggante moo waral tey ji kon mu ni la muy def rek mooy def fi mbiri boppam dem gérer ji leneen loo xam ne jàpp na ni kon mën na see gis boppam waaye nag du sukkandiku mukk jëm ci li nga xam ni mu fi am rawatina fitna yi nga xam ne yëkkati woon nañu ko fii ba deret bu bari tuuru ñu bari itam daal di ci loru mu nekk lu doy waar nekk itam loo xam ne duñu ko fàtte mukk te loole yëpp ci wàllu démocratie la woon ak lu jëm ci justice te loole dañu ko war a topp ba léegi waruñu ko bàyyi. borom njurul dana faj 15 maladies borom njurul dana faj góor gu néew kattan maanaam yow mi nga xam ne da ngay gaaw a daanu di néew kattan garab bi da koy dindi da koy éradiquer ba mu faj ba mu jeex tàkk sa yaram di diis nga amee ndoxam siti hémorroïde ballonnement diabète tension prostate infection bët yi lëndëm ndigg luy metti tànk yu xar yooyu yëpp garab bi da koy dindi même prostate ak infection yooyu yëpp da koy dindi bu dee pommade bi nag day rëyal awra bu dee pommade bi day rëyal awra day dëgëral siditi day yokk awra da koy rëyal day dëgëral siditi pommade bi moom loolu mooy njëriñam képp koo xam ni dafa bëgg ñu seetal ko defal ko ay ñaan dañuy def seet dañuy def listixaar